وأن محمد رسول الله. إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي مولانا أبي العباس أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه والنبي آمين. يا الله عن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. mbokk yi tedd yi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci Asfiyahi TV, waaye tamit di ñu déglu ci Asfiyahi FM 97.3 ci Dakar. kon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen rajo télévision bu Asfiyahi fu ngeen mën a nekk ci àdduna, ñi ngi leen di boole baatu nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam li tariqati tijaniya muy cheikh sayidi aboubacar si ibni cheikh alxaaj Mouhamadul Mansour ibni cheikh sayidi alxaaj Malik radiallahu taala anhuma. moom sëriñ Babacar si Mansour alxalifa, ñu nuyu ko, ziyaar ko ziyaar istimdaad, ndokkeel ko, sàkku ci moom ñaan, waaye di ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën a guddal fanam, yal na yàlla yokku wéram, te itam yal na yàlla dimbale ko, kàttanal ko ba lépp loo xam ne bëgg na ko ci tariqa bi, bëgg na ko ci diina ji, bëgg ko ci tariqa bi, bëgg ko ci njaboot gi, waaye bëgg ko ci réew mi, am yéena ji ci àdduna bi, yal na ko yàlla mottalil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu ko nuyu nañu njabootu maam Cheikh Alhaaj Malick yépp, tabaarakallahu sëriñ Pam Malick si di porte parole bi, moom it ñu ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér, ñaanal ko yàlla ndam, tabaarakallahu yàlla sàmm ko te aar ko. noonu tamit lañ koy ñaanalee suñu wasila Cheikh Alhaaj Malick si Maodo, moom it di ko ñaanal yàlla wér, yàlla gën a guddal fanam, sàmm ko, sàmm njabootam yépp bi jaah nabil Mustafa. ñoom ñëpp moom ak seeni rakk, tabaarakallahu la cay góor ak jigéen, ñoom ñëpp di suñuy sëriñ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. tabaarakallahu di ziyaara bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ nekk ndool ci kër gi, di ci jiital suñu sëriñ, suñu président directeur général muy sëriñ Maam Omar Ndiaye, di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiix, di ko ñaanal yàlla mucc,
waaye di ko ñaanal yàlla ndam. ni ma koy faral di waxee njëmbat lii nga xam ne jëmbat na ko ci toolu maamam te waxoon naa leen ne toolu Cheikh Seydil Hadj Malick mooy diina ji waaw ndax sëriñ Hadi Touré radiyallahu anhu moo waxoon taalibeem ba sëriñam ba tabaarakallah muy Cheikh Alhaji Abdul Aziz Dabakh ne ko diine ji sa tool bàyya del bay te wattuy golo te bul dog dugub kon nga sàggib sagam kon buñ ne tool bi rek mooy toolu diine ji tool boobu tamit mooy toolu Cheikh Seydil Hadj Malick mu jëmbat fi nag tabaarakallahu jëmbat lu sell lii di asfiyaa yi yàlla na tur yu boroom reen ya dëgër lool datt ba kawe banqaas ya law ba daj àdduna bi yëpp meññeen ma ñorta neex maam Omar Ndiaye ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal mboolem groupe asfiyaa yi yëpp tabaarakallah di nuyu tamit tabaarakallah personnel bi yëpp waaye di nuyu les fidèles de asfiyaa yi di leen ziyaara tabaarakallah mbokk yi di ñëw ak yéen ci suñu diine niñ ko baaxoo altine bu nekk ba àllarba ci waxtu wi ñi ngi woon ak yéen ci ponk bu am solo muy laab ndax waxoon nañ la comme laab moom mooy caabi julli te julli mooy li nga xam ne mooy li gën a màgg ci ibaadaat yi ci la ñu nekkoon waxoon nañ leen ñaari laab moo am gannaaw ba ñu waxee taharatul batin muy taharatul qalb nga xam ne la ko mën a laabal mooy ngëm yàlla gu dëggu bu fa installé rek tabaarakallahu dafay dàq lépp loo xam ne lu bon la lépp loo xam ne macha allah lu doy waar la yëpp daf koy dàq tabaarakallah ñaari laab yi ma la doon wax muy tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas maa ngi woon ak yow ci tahaaratul xabas waxoon naa la yan xeeti sobe yi nga xam ne bu taqee ci sa parce que tahaaratul xabas mooy setal sa yaram sa yére place bi ngay jullee yan xeeti sobe yan xeet yi ñu xam ci ay sobe li ma loon naa la ko ne la bu taqee sa yaram wala sa yére wala sa place bi ngay jullee nga dindi ko waxoon naa la ban ndox lañ koy dindee muy ndox mu laab te mën a laabal muy ndox boo xam ne ñetti melokaan yi changé wul muy melokaan wi cafka gi ak tabaarakallahu xet gi muy couleur bi ak goût bi ak tabaarakallahu odeur bi waxoon naa la kon ban façon ndox la jarul ma ci jaaraat ñëw naa ak yow tabaarakallahu ci sobe boobu bu taqee ci sa yére naka nga koy dindee naka ngay fóote yére bu am sobe ñëwoon nañ ci duñ ci jaaraat tabaarakallahu ñëwoon naa ak yow tamit ci booy dugg ci béréb bi fajukaayu aajo yi muy douche yan teggin ngay ànd ak ñëwoon naa ci ak yow ñëwoon ak yow ba ci waxoon naa leen nañ douche ñaar yi moo ciy dugal nit bu dee aajo la fa yóbbu muy tuur ndox wala tuur dugub maa ngi woon ak yow bi ma fi jógee ci nit ki bu tuuree ndox ba pare waxoon naa la def li ñuy wax ferlu mooy nga bañ a yàkkamti waaw nga bañ a yàkkamti boo xam ne day tax am lu desoon ci tiwo yi nga xam ne mu fi la ndoxum saw mi di jaar nga yàkkamti xaaroo ko ba mu génn nga doot di raxasu nga tabaarakallahu solaale ko ak sa yére ngay dox muy toq ci sa tubéy nga di ko julliwaale te bu boobaa doo am julli ndax yaa ngi julliwaale sobe looloo tax ñu ne ferlu nit ki warul yàkkamti te ferluwul waxoon nañ leen nag ni ñu koy defee mooy boo tuuree ndox ba pare nga jàpp ci nga jóg téye sa sàkkara doxantu ay pas ci biir douche bi wala ngay def ay mouvement moo xam da ngay toog ko jóg wala da ngay sëgg ka siggi gis nga mag ñi dañoo amoon tubéy boo xam ne moom lañ daan demee wanag dañ ko daan yóbbaale fu ñu jëm nag bu ñuy dem wanag jar na leen làqatu summeeku ba pare sol tubéy boobu dugg ci wanag bi bu ñu tuuree ndox ba pare dañuy solaat tubéy boobu nga xam ne pour wanag bi dong moo taxoon ñu solaat ko doxantu donte na dañuy génn ci biti doxantu mel ni kuy fortantu ay bant waaw doxantu ba mu leer ne li desoon ci teew yi yëpp bu dee génn tamit génn na ba toq ci tubéy bi ñu duggaat ci douche bi tabaarakallahu nal seen sàkkara raxas ba mu set tabaarakallahu kon ferlu googu na ci ñëpp di bàyyi xel bañ a yàkkamte ne xur rek mu jeex nga raxas daal di dugal daal di dem loolu boo ko defee mën nga julliwaale sobe te doo ko yëg waxoon naa la tamit ne bu dee jigéen moom tam bu mu yàkkamte parce que góor ak jigéen bokkuñu seen
raakool maanaam tiwo yi nga xam ne fi la saw bi jaar bokkuñu nu leen yàlla bindee foofu. bu dee jigéen moom benn raakool la am dafay sotteeku rek directement waaye tamit moom it mu bañ a yàkkamti wax naa la ne imaam Shafii radiyallahu anhu jàngale na ne bu dee jigéen na jël loxo càmmooyam teg ko ci naqam bés ko bu baax ba mu leer na ko li nekkoon ci mbuusu saw bi lépp jeex na tabaarakallahu wala boog la ca war a mën a génni lépp jeex na bu ko defee mu daal di raxasu jóg. kon daal kenn waru koo parax-paraxe kenn waru koo yàkkamti. bu fekkente ne nag da nga boole ñaar yi mooy da nga tuur ndox tuur dugub parce que booy def cabinet néew na nga cabinet rek yem ca te tuuroo ndox donte na mën na nekk nag mais néew na lu muy am. bu boobaa foofu ni ngay raxasoo ni nga xam ne noonu lañ ko jàngalee ci téere yi ci fiqhul maliki yi rawatina yooyu yëpp toujours na ngay bàyyi xel ne ndox bi ko mën a def benn ndox rek la mooy ndox bu làpp te mën a laabal ndox boo xam ndox naturel la waaw bu mu doon ndox bu am saabu bu mu doon ndox boo raxasu ba pare bu mu doon ndox bu niin parce que yenn saa yi nga dem ci douche bi fekk ñu tegal la fa benn ndox moo nga yenn saa yi nga xool ko mu niin nga jàpp ne mën nga cee raxasu non non setalul sobe yenn saa yi nga gis ndox bi am saabu nga jàpp ne mën nga cee raxasu setalul sobe bu fekkee gis nga ne ndox bi am na saabu demal changer ndox bi tuural ndox bi nga dem ci robinet ba tànqaat beneen ndox bu ko tayeel parce que da nga war a respecter li ngay waaj a def muy jaamu yàlla bi nga xam ne yaa ngi koy waajal da nga ko war a respecter def ko ci norme yi nga xam ne noonu la ko sharia santé kon ndox bi bu fekkee am na lenn lu ci changer rek ci couleur wala goût wala boog odeur muy xet wala cafka wala boog xet wala cafka wala melokaan tuur ko nga dem uti meneen ndox bu ko defee bu la yàlla defalee tawfiix ba li nga xam ne li nekkoon ci yow ci dese lépp génn na moo xam muy ndox wala muy matière nga xam ne dara desul lu dul raxasu bu booba sharia daf la wax ne na nga njëkk a raxas sa loxo càmmooy bala ngay raxas benn ci ñaari bunt yi da ngay njëkk a raxas sa loxo càmmooy da ngay raxas sa loxo parce que sa loxo bi boo ko bàyyi nii mu wow rek nga yóbbu ko ci sobe si contact direct boobu muy am ak sa loxo mën na am ñaar yii dana naqadee dañal muy niinaay bi jógee ci yow dana naqadee dañal wala boog xet bi nga xam ne moom moo ci nekk dana naqadee dañal moo tax ñu bëgg nga raxas sa loxo ba pare sa loxo càmmooy ba pare bi nga xam ne moom ngay raxasoo bu fekkente ne da nga boole ñaar yëpp mooy da nga tuur ndox génne matière bu fekkee ñaar yëpp nga boole booy raxas na nga njëkk a raxas buntu kanam bi waaw da ngay njëkk a raxas buntu kanam bi ba mu set boo paree nga raxasaat sa loxo door di raxas buntu ginnaaw bi booy raxas buntu ginnaaw bi bul di jël ndox di ko def nii sa loxo di yebal sa loxo ci ginnaaw di ñëwaat di def aller retour déedéet parce que loolu benn mën na tasaara sobe si sa loxo bi am na sobe te aller retour yi muy def ci diggante bi mën na tax ci sa kaw wala mu tax ci sa yére kon ni ngay def mooy da ngay boole sotti ak di raxas maanaam da ngay boole sotti ak di raxas da ngay yebal sa loxo ci ginnaaw boole kook ndox mi tiim ko ngay sotti di raxas waaw sotti di raxas ba mu wóor la ne set na booy raxasu nag maanaam ngeen baal ma booy laabu bu boobaa bëgguñ nga def benn concentration maanaam da ngay bàyyi sa yaram na bàyyandiku parce que boo defee benn concentration mën na am nga am loo kepp ci biir te loolu ngay kepp ci biir bu ko defee mën nga raxas yaakaar ne set na fekk setul kon da ngay bàyyi sa yaram ba nga xam ne li war a ubbeeku ci yow fi sa loxo mën a yem lépp ubbeeku na nga raxas ko ba mu set wecc bu ko defee nga door di nga xam ne set na mais nag bu ko raxasu patamee raxasal bu mu wóor la ne set na ba mu leer na ne li nga xam ne yaa ngi ko doon làmb sa loxo xam ne lii sobe la raxas nga koo raxas ba mu set nga raxasaat sa loxo ba mu set nga raxasaat place boobu ba mu set mu wóor la ne set na nga door di raxasaat sa loxo nag boo raxasee sa loxo ak ndox ba mu leer na sobe nekkul ci sa loxo bu ko defee boo paree nga raxasoo saabu wala omo wala boog nga jël suuf bomb ko sa loxo pour lan xet bi nga xam ne moom mooy des ci sa loxo ndax xet boobu dañu wax ci sharia ne bu fekkee raxas nga sa loxo ba mu set
waaw ba fa nga mën a yem te amoo lu la mën a dindil xet gi raxasoo nga ak saabu wala boog raxasoo nga ak nu mu tuddee suuf bu même bu ca xet ga desee loolu xet googu jéggale nañ ko mooy lañ doon waxee jéggal nañ xet gi ci mag ak melokaan wa ca gone kon tabaarakallahu noonu ngay raxasoo ci dus bi ba set waaw boo paree nag dóor di jóg uti meneen ndox moo xam ne danga ci mën a jàpp nag mbokk yi kon ci laay dikk kon jeexal naa li ñuy wax tahaaratul xabas parce que tahaaratul xabas wax naa la ni ñuy dindee sobe ci yére ci tahaaratul xabas la bokk wax naa la ni ñuy dindee sobe ci yaram kon ci tahaaratul xabas la bokk bu dee ci place bi ngay jullee mooy sijaada bi ngay jullee sijaada bi bu ci sobe amee nga xam fi sobe si nekk mooy ni ñuy fóotee yére yam yére bu am sobe benn la bu fekk boo xamee fi sobe si nekk fóotal partie boobu bu fekkee xamoo fi sobe si nekk mais sijaada bi am na sobe fóotal sijaada bi yëpp bu fekkente nag suuf si moo am sobe nga xam ne tey par exemple fi ma bëgg a lal julli ay moquette la te moquette bi am na sobe te mënumaa fóot moquette bi bu ma amee sijaada lal ko ci kaw moquette bi mën naa julli ci kaw sijaada bi nga xam ne kon kii bi sobe sa daf may féete suuf parce que fii suñu saal yu bëri ñu xam nga comme léegi ñun nañu yàlla yërëm ndax dañu roy tubaab bi ba mu ëpp bu njëkk bokkoon na ci xorma fooy dugg ñu lal fa ay moquette lal fa ay basang ak nu mën di doon ak koo mën di toll nga summi say dàll léegi nag comme dàll yi summeetuñ ko dañuy dox ci kaw moquette yi ni ñu neexee te dàll yi jaar nga fu ne door di ñëw moo tax moquette yi yooyu en général duñu leen wóolu dañuy yaakaar ne dafay am sobe comme que nag moquette bi wóolu woo ko ndax dàll yaa ngi cay jógi kon am na sobe kon boo ciy julli nga jël sa jaada lal ca kaw moquette ba loolu dara nekku ca kon wax naa la sobe ci yére sobe ci yaram sobe ci place bi ngay jullee kon loolu mooy tahaaratul xabas bu dee ci tahaaratul xadas nag wax naa la mooy jàpp sangu set amoo ndox nga tiim kon dañuy ñëw ak yéen ci njàpp buñ na jàpp arab mi ngi koy woowee alwudu mooy firi njàpp ci arab boo xoolee baatu wudu nga xam ne dañuy damm baat gi alwudu ci luxa ci langue arab masdar la buñ jëlee ci alwadaatu waaw masdaran maxuusan min alwadaati masdar la buñ jëlee ci wadaa gi firi leer kon loolu loo ca mën a déggee mooy njàpp leer la njàpp taar la njàpp civilisation la maanaam ak cet la jàpp tabaarakallahu taar la boo xam ne dafay taaral li nga xam ne moom mooy diine kon tabaarakallahu bu dee ci sharia nag li nga xam ne moom la njàpp di tekki ci sharia mooy raxas ay cër ci sa cër yi cër yoo xam ne dañ ko jagleel njàpp nga xam ne dafa am kayfiye boo xam ne noonu lañ koy defee te dinaa ci ñëw ak yéen léegi insha allahu taala mu am ay farata am ay sunna te incha allah dinaa ci ñëw ak yéen loolu mooy njàpp maanaam dafa am cër ci sa ay cër yoo xam ne da nga leen war a raxas ci naka lañ ko war a raxase dinaa ci ñëw ak yow léegi nga xam ne dafay dellu ci ibaadaat muy wàllu jaamu yàlla ndax njàpp jaamu yàlla la ndax yàllaa ko digle ci alquranul karim yàlla subhanahu wa taala moo wax ci suratul maida baada audu billahi min alshaytani arrajim ya ayuha alladina amanu ida qumtumu ila alsalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxuu bi ru'uusikum wa arjulakum ila alka'bayn sadaqa allahu alazim yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci aaya bii ne ay yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gis nga yàlla subhaanahu wa taala bépp jaamu yàlla boo xam ne mi ngi koy digle rek du woone ay yéen ñi nga xam ne yéenay jaamu ko te yàlla ci nangam waaw yéen woorkat yi yàlla du ko wax yéen jullikat yi yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla mu dellu ca la ma la waxoon ca tahaaratul baatini muy tahaaratul xalb nga xam ne nit bala muy mën a def benn jaamu yàlla dafa am luy jiitu ci moom mooy al imaanu billah
al imaanu billah bu amul lenn loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax yàlla di ko reconnaître. moo tax yàlla na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu ngeen jógatee jëm ci julli faghsilu muy fi'lu amr na ngeen raxas wujuhakum seen ay xar kanam. moo tax gis nga li nga xam ne nañ ci ñëw muy faraidul wudu aaya bi moo ko tënk faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. yàlla ne bu ngeen jógatee jëm ci jàpp na ngeen raxas seen ay xar kanam. jàpp lay jàngale na ngeen raxas seen ay xar kanam muy sëlmu. waaye tamit wa aydiyakum na ngeen raxas seen ay loxo ilal marafiq ba ci seen ay conc. waaw waxuñ la takku jaara ba ci conc mais sa loxo ba ci sa conc na nga ko raxas ba mu set. wamsaxu bi ruusikum bu ko defee ngeen masa seen ay bopp. lépp dinañ ci ñëw waaye mu ne mu teg ca wa arjulakum foofu nag naa ca taxaw tuuti parce que am na ci ñoo xam ne ñoom dañu jàpp ne ci jàpp bëri na ñoo xam ne am na ci kuréel ci diine ji ñoo xam ne ci jàpp dañ ne sa tànk doo ko raxas mais da nga koy masa. fi ñu ko teg nag mooy dañoo jël wa arjulakum atif ko ci biru uusikum te wa arjulakum bu fekkoon ne dafa atif ci biru uusikum wa arjulikum lay wax wa arjulikum ndax biru uusikum la jaar ak majruur la. bu fekkoon ne dafa atif ci biru uusikum dafay xafat waaye dañ ko nasab wa arjulakum la yàlla wax kon da nga koy yóbbu ca faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi daal dina foofu nag wamsaxu indiwaat beneen lamar wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ji mu boole ko ci faxsilu wujuhakum ji. waaye bu fekkee ne da nga ne yow sa tànk da nga ko war a masaa rek parce que dañ ko atif ci biiru uusikum kon booy jàng bul jàng wa arjulakum wa arjulikum kon nga war a jàng parce que lu atif ci jaar ak majur dañ ko war a xafat. loolu ñu bàyyi ko xel moo tax wamsaxu bi ruusikum ngeen masaa seen ay bopp waaye wa arjulakum ñu yóbbu ko ca faxsilu ja nga raxas li nga xam ne moom mooy say tànk ilal ka'bayni ba ci say dojoor. loolu alquran la kon nga gis ne kon jàpp jaamu yàlla ndax yàllaa ko digle yàllaa ko santaane. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne boo xam ne Ahmad solo na ko Muslim indi na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaqbalu llahu salaatun bi xayri tahurin. nee na yàlla subhaanahu wa taala du nangu génn julli goo xam ne àndul ak laab maana borom dafay laab ci xadas laab ci xabas bi ñu doon jàngale sànq waaye laab ci xadas mooy na jàpp bu amee janaaba na sangu bu fekkee amul ndox mu tiim waaye il faut que laab am. waaw kon nit ki bu yëreem setul laabul ci xadas laabul ci xabas ci loo xam ne amul benn ngànt bu boobaa mu bëgg ñëw julli bu boobaa tabaarakallahu du am julli ndax borom Laxdari yu nee na ki nga xam ne dafay julli te àndul ak njàpp jëf na jëfi yéeféer. waaw jëf na jëfi yéeféer parce que yéeféer comme sobe la jéy ñëw rek ne buy jaamu yàlla day ñëw rek jaamu yàlla am noonu seetu ci set seetu ci sangu seetu ci laab mu ne nag comme yow yéeféer sax amul lu muy gëm ba di ko jaamu waaye tabaarakallahu ci sobe la dëkk. waaw mu ne mu waxaat ci beneen xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne Buxaari yu indi na ko mu ne laa tuqbalu salaatu ahadikum iza ahdasa xatta yatawaddaa. yàlla du nangu génn julli ci seen julli lu dul ba dafa jàpp fii moom baatu jàpp la tudd fee daf na bi xayri tahurin fii nag mu ne xatta yatawaddaa lu dul ba dafa jàpp. waaw kon nga gis ne njàpp jaamu yàlla la farata la yàlla subhaanahu wa taala moo ko digle ci alquran ca suratul maida waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ci anam yu bëree bëri. léegi nag naka la ñuy jàppee njàpp mu wér. mbokk mi yow mi may seetaan wala yow mi may déglu danaa fexe
yow mi may déglu tamit nga bénéficié wu comme ni nga xam ni ki may seetaan noonu lay bénéficié woo ci ni may wanee naka la ñuy jàppee. boo fas yéenaa jàpp maanaam booy jàpp bu ngay ut ndox mi nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne moom laa la wax mooy ndox mu laab te mën a laabal te jàngale woon nañ ko. moo xam da ngay ubbi robinet bi di jàpp wala boog da ngay ut satala def ci ndox wala boog da ngay ut loo mën a def ndox nga def ci ndox pour jàpp. boo ñëwee ba teg ndox mi pour jàpp li ngay njëkk a def mooy da ngay yéene da ngay dugal sa yéene ngeen baal ma da ngay dugal sa yéene fas naa yéene jàpp jaamu yàlla waaw wala boog fas naa yéene yëkkati toj mi nga xam ne moo ma tere woon a jaamu yàlla te mooy ñàkk a yor njàpp gi mooy toj la ji. bu ko defee boo defee sa yéene ba pare da ngay raxas sa loxo nii da ngay raxas sa loxo ñetti yoon maanaam booy raxas sa loxo nag fexeel ba diggante baaraam yi bu ko fàttee. mbokk yi ma di leen laay biirewaale na leen dee leen dagg seen ay we sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def te daf ko daan digle parce que boo bàyyee say we mu sëq te nekkoo ko ci farlu trop dafay am ay salte yu muy téye ci biir te mbokk yi ngay raxasal loxo ba pare xool ba jàpp ba pare xool sa we mu am ay salte ci biir da lay leer na kon ndox ma dugg fa. bu fekkente tamit yow da ngaa bëgg yar ay weem moo la neex yaral say we mais booy jàpp bàyyi ko xel na nga ko nemmee ko ba benn salte du ci des loolu nañ ko bàyyi xel. bu ko defee nga raxas sa loxo ba mu set ñetti yoon moo xam nga raxas sa loxo googu li ñuy bañ parce que am na ci ñoo xam ne fi ñuy jàppee mën na am mu nekk paan wala mu nekk siwo wala mu nekk loo xam ne dafay as. bu dee robinet moom ubbil robinet bi dékk raxas sa loxo benn yoon raxas sa loxo ñaari yoon raxas bu dee sat la tamit da ngay dëngal nii raxas sa loxo mais bu dee nag looy as la bu doo ñëw di as di raxas sa loxo déedéet da ngay jël bu dee paan la wala siwo da nga koy dëngal nii raxas sa loxo ñetti yoon. kon boo raxasee sa loxo ñetti yoon wax naa la bu dee siwo la wala bu dee satala la wala bu dee robinet la bu dee yooyu yëpp da ngay dëngal mais bu dee nag siwo la bala ngay dugal sa loxo fexeel ba raxas sa loxo ñetti yoon ba pare parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne nit ki bu yeewoo bala muy def dara na raxas ay loxoom. moo tax bi feebar bi duggee ci réew mi docteur naan nañuy raxas suñuy loxo fekkoon na sharia santoon ñu ko bu yàgg moo tax ci commencement bi man la jàpp cet la lay may civilisation la lay jox taar la lay jox waaw. boo raxasee sa loxo ñetti yoon ba pare bu dee robinet la continuel nga def nii bu dee sat la nga mais bu dee siwar la nag ba nga doon dëngal di raxas sa loxo boo raxasee sa loxo ñetti yoon ba mu set bu la neexee mën nga commencer di as. kon bu fekkee da ngaa as wala nga dékk ci robinet bi wala nga sotti sata la daal di gallaxndiku booy gallaxndiku da ngay def sa loxo ndox ba mu fees nga guux ko waaw nga guux ndox mi boo guuxee ndox mi nag da ngay jël sa baaraam bii bi nga xam ne moom booy taaya moom ngay joxañ muy moom la ñuy wax shabab baaraamu sànnukaay bi nga dugal ko sa gémmiñ bomb côté njëkkee la bomb côté ndeyjoor bi bomb côté càmmooy bi bombal ci bëñ yi ci biir ak ci suuf boo mënee bombaale làmmiñ ba ci siiñ bi lépp nga bomb ko daal di xuju yëngal daal di tuur nga def ko ñetti yoon boo ko defee ñetti yoon après nga saraxndiku te galaxndiku bu nekk nag ak tànqam da ngay tànq galaxndiku daal di tuur tànqaat galaxndiku daal di tuur tànqaat galaxndiku daal di tuur boo paree nga tànqaat ndox daal di saraxndiku boo defee nii xëcc ndox mi maanaam da nga koy teg ci sa buntu bakkan bi xëcc ndox mi ba mu dugg nga daal di mel ni ku ko ñandiku daal di tànqaat xëcc ndox mi ba mu dugg nga daal di mel ni ku ko ñandeeku muy saraxndiku nga xëccaat ba muy ñetti yoon kon ma waxaat ko da ngay raxasu ñetti yoon gallaxndiku ñetti yoon saraxndiku ñetti yoon boo paree nga daal di sëlmu nag foofu nag ngiy dugalee sa yéene mbokk mi parce que aaya bi dafa commencé faghsilu wujuhakum na nga raxas sa xar kanam kon foofu la farata bi commencé te toftale farata yi comme sunna la tabarakallahu booy raxas nag foofu ngay dugalee sa yéene na fas naa yéenee jàpp yéene bi nag bu la neexee mën nga ko bañ a wax ci sa làmmiñ mais mën ko wax rek ci sa xel boo ko waxee ci sa làmmiñ tamit dara nekku ci mais mën nga wax rek ci sa xel ndax
yéene moom ci xol lay aju mooy intention. bu ko defee nga tànk ndox sëlmu booy sëlmu da ngay fexe xoolal dama lay wan gudd ñaayu kanam gi mooy fi nga xam ne fi la nit baaxoo sax karaw du ma la wax fi nga sax karaw yow de parce que bu mën a la fi nga sax karaw am na ñoo xam ne seen karaw day wàcc ba ci seen jë ñooñu la ñuy wax ne dañoo jëxam kooku bu commencé fi mu sax karaw dana bàyyi dara ci kanam gi du ma la wax yow mi nga xam ne dangaa leel mën na la fi nga commencé sax karaw nga commencé sa diggu bopp kon day ëpp kon dama naan la fi nga xam ne fi lañ xam ne fi la nit baaxoo sax karaw mooy ci kanam jëbi tuuti fi muy sujjóodee boo ko rombee tuuti foofu mooy ci la gudd ñaayu kanam gi commencé ba fii ci ñaari yaxi sikkim bi kon buñ ne la xar kanam rek nga def lii bàyyi lii ci suuf lii ci xar kanam bi la bokk. bu dee ci yaatu ñaay bi xoolal li fii ma teg samay loxo nii jaar fii ba ci nopp yi ba ci nopp yi la maanaam ci nopp yi lii yëpp ci xar kanam bi la bokk kon yaatu ñaay bi mooy diggante ñaari nopp yi gudd ñaay bi mooy fi nit baaxoo sax karaw ba ci suuf ñaari yax sikkim bi kon lii yëpp ci xar kanam bi la bokk nit ki buy sëlmu da koy raxasaale bu ko defee buy sëlmu nga tànk ndox sëlmu commencé sa wetu ndeyjoor raxasal laxu ndeyjoor bi jëm ci kaw raxasal laxu càmmooy bi raxasaale kanam gi ba ci suuf fii booy sëlmu nag dafa am ñoo xam ne yenn saa yi seeni bët day xóot am na ñoo xam ne seeni bët day xóot kon fexeel ba sa loxo booy sëlmu na laalaale sa mbari bët yi fii am na ñoo xam ne seen jë bi dafay ras fexeel ba boo fa yegsee nga mel ni ku koy tàllal nemmeeku waale ko bu baax ba nga xam ne doo tëb benn diggante léppay tooy am na ñoo xam ne dañoo am bakkan comme sama genre gi nga xam ne tey bu fekkee da ngay sëlmu boo defee nii gis nga sa bakkan day tëdd gis nga sa bakkan tëdd na bu tëddee gis nga espace bii ci suuf nii espace bii bu fekkee bàyyiwoo ko xel rek da nga ko bàyyi te boobaa am na loo bàyyi ci njàppal du mat kon bu fekkee def nga ni ba sa bakkan tëdd yónniwaatal sa loxo ci sa suuf bakkan waaw ci sa suuf bakkan yónniwaat fa sa loxo nemmeeku ko say tuñ bu ko defee nga nemmeeku ko bu baax a baax bu dee da nga yor sikkim boo xam ne sikkim bu oyof la fexeel ba ndox mi egg ca der ba mais bu dee nag sikkim bu diis la nag moom raxasal ci kawam rek tabaarakallahu daal di jàll kon wax naa li ñuy sëlmoo mooy commencer sa wetu lexu ndeyjoor bi bomb jëm ci kaw ñëw ci lexu càmmooy bi bomb ci suuf ci diggante bi waaye na nga nemma ko wàllu xóot-xóot yi nga xam ne danay nekk ci sa biir xar kanam comme ni nga xam ne noonu laa la ko waxee boo paree nga raxas sa loxo ndax fa bam bay alquran na faxsilu wujuhakum lam ca teg wa aydiyakum ilal marafiq mooy nga tàmbalee nag sa loxo bu ma la wa aydiyakum ilal marafiq ba nga yaakaar ne sa takku jaare fii nga parce que am na ñoo xam ne bu ñu kii diggante bi rek la ñuy raxas farata la nga raxas loxo bi tàmbalee ci baaraam yi ba fii léegi nag booy raxas loxo yi ci farata bi fii del nemmeeku del kiiwaale say baaraam maanaam xalil ko parce que xalil bii waajib la kii du farata du sunna mais dafa war ci njàpp nga xalil sa diggante baaraami loxo yi yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allah te toftale ko kon raxasal sa loxo bu mën a la sa conc nag nga yem fii mais da ngay raxasaale conc bi ci li ngay raxasaale ci la bokk waaw conc bi da nga koy raxasaale kon da ngay raxas sa loxo ëmbaale conc li fii nga raxas ko daal di xalilaal sa baaraam defaat ko ñetti yoon ni nga raxasee li nga xam ne moom mooy ndeyjoor bi noonu tamit ngay wëlbati ko raxas li nga xam ne moom mooy càmmooy bi ba ëmbaale li nga xam ne moom mooy sa conc bi kon lii yëpp booy jàpp da nga koy raxasaale ñu bàyyi ko xel boo ca paree da ngay dafa tooyalaat sa ñaari loxo yi boo tooyalee sa ñaari loxo yi bàyyi ndox mi mu wadd nga daal di massa ngeen baal mu dindi ma xana mi nga daal di massa booy massa comme def nga sa loxo sa ñaari loxo yi ndox daal di bàyyi ndox bi mu wadd après da ngay commencer fi nga commencé woon sëlmu fi ngay commencer teg sa ñaari loxo daal di dawal mu dem ba ci ndong gi ci ndong gi fi nga xam ne fi la baat bi commencé nga defaat retour ba fi nga commencé woon gis nga da ngay boo tooyee la sa loxo ba pare da ngay fexe sa loxo nag mën a ëmb sa bopp bi yëpp maanaam bul bàyyi dara gis nga ni ma ëmbee sama bopp nga xam ne sama ñaari baaraam yi sax dama koy tàllalaale pour li ci suuf nii li ci suuf nopp yi yëpp da nga koy kiiwaale bu ko defee nga daal di def nii aller mu dem daal di defaat retour mu dellu si doy na moom jërul nga koy def ñetti yoon benn yoon bi rek doy na bu ko defee bul tayal tooyalaatal sa loxo parce que tooyalaat googu ngay tooyalaat sa loxo pour massa sa nopp sunna la kon ëpp naa bàyyi kon da tooyalaatal sa loxo daal di bàyyi ndox mu wadd
nga daal di masaa sa nopp booy masaa sa nopp xoolal gis nga sa nopp bi ngeen baal ma lépp pour bëgg nit ñi gën a xam rek boo toog boo kiiwee nii sa baaraam bi boo ko dugalee ci paxu nopp bi ba fi mu mën a yem nga tourner ko gis nga da nga koy tourner ci biir bën-bëni ci biir kër-këraani nopp yépp nga tourner ko nii gis nga sa baaraam bi moom ngay masaawee nii ci biti nopp bi kon da ngay tourner bii ci biir bii nii nga masaayee ko biti ñaar yépp noonu nga koy defee boo masaayee sa nopp ba pare nag nga daal di ñëw ci sa tànk xam naa nag tànk bi moom naa leen expliquer rek ndax taabal bee tax duma leen ko mën a woon waaye booy raxas sa tànk da ngay sotti ndox bu fekkee sa xam nga sa tànku ndeyjoor ngay njëkk a raxas mais da ngay commencer ci côté ndeyjoor bi ban baaraam moo féete côté ndeyjoor ci sa tànku ndeyjoor mooy baaraam bu ndaw bi ci sa tànk bu ko defee xool kii bi tànk bi ni nga koy raxasa da ngay raxas nii ci pegg baaraam bi dugal sa loxo ci biir baaraamu tànk bi dugal ci biir baaraamu tànk bi dugal ci biir baaraamu tànk bi dugal ci biir baaraam ba diggante baaraam yi nga raxas ko xoolal après nga téenal sa baaraam yi nii raxas ci biti waaw parce que am na baaraam xam dañuy banku buñ banku am lu ñuy kepp fa da nga koy tàllal nii raxas ci biti baaraam yi daal di raxas ci kaw kii bi raxas ci suuf ba mu yegsi ci dojoor yi waaw yaakaar naa mooy cheville yi de noonu la waaw mooy ñaari yax yooyu nekk ci nga xam moo nekk ci sa kaw tànk bi ci sa kaw dojoor yi nga raxasee ko noonu bu ko defee nga wëlbati ko ñëw ci sa tànku càmmooy bi moom baaraamu bu mag bi bi ñuy wax baaraamu dee mooy ibham moom moo féete ndeyjoor kon ibham ngay njëkk a commencé raxas ko nii ci pegg bi ba pare dugal sa baaraam ci biir baaraamu tànk bi raxas ko nii dugalaat sa baaraam ci biir baaraamu tànk raxas ko nii dugalaat sa baaraam ci biir baaraamu tànk yi ba diggante baaraam yépp kii nga téenal nii sa baaraamu tànk yi raxas ci suuf wax naa leen nag toujours day leen dagg weeyi muy weyi tànk ak weyi li nga xam ne moom mooy weyi loxo tabaarakallah raxas ba mu set nga raxas ci kaw raxas ci suuf ba mu yegg ci sa dojoor nga raxas ko ba mu set mais boo koy raxas na nga ko bàyyi xel bu baax a baax bàyyi ko xel bu baax a baax nemmeeku ko ba bu fekkente ne li ma la wax say baaraami tànk dafa banku fexe nga di ko tàllal nii pour raxas ci suuf gi bu fekkente ne say tànk am na ñoo xam ne seeni tistan day xar léegi nag xar boobu da ngay fexe sotti ci ndox mi bu baax mais nga bomb ko bu baax am na ñoo xam ne tamit seen kaw daal kii day wow ba ndox mi bu ci kiyee day glissé nii rek da ngay gis ne ndox mi da ciy glissé rek barastiku da nga koy bomb da ngay bomb bu baax bu ko defee tànk bi lépp nga raxas ko ba mu set nga xam ne fenn du des mbokk yi nii mooy ni nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ne nañu koy jàppee kon ci façon bi mooy façon bi nga xam ne moom la ñuy jàppee xam naa kon incha allahu taala dañuy taxawandi foofu ubbi téléphone bi Mouhamadou Ndoye ci 88 628 00 78 88 628 00 78 ci liñ jàngale nii ku ci am loo ciy leerlu bismillah ku ci am tamit loo ci gën a bëgg leeral bismillah ñu ngi leen di xaar ci 88 628 00 78 ñu ngi leen ciy xaar incha allahu taala buñ ci jógee nag incha allah ñu ñëw dem ak yéen ci li nga xam ne moom mooy faraidul wudu muy faratay njàpp yi ndax mbokk yi jàpp nii ñu koy defee nii ci biir ni ma la ko jàngalee ni ci diggante fi nga raxasee sa loxo ba fi ngay raxasee sa tànk diggante boobu am na ci yoo xam ne farata la am na ci yoo xam ne sunna la tabaarakallah am na ci yoo xam ne farata la mais am na ci yoo xam ne sunna la yooyu nag dafa jot a xam dafa jar a xam parce que am na lu ñuy tuddee farata xam nga bu ma la waxee farata mooy loo xam ne mënul ñàkk daa am ñaari farata dafa am lu ñuy tuddee fardu ayn am lu ñuy tuddee fardu kifaaya bala may ñëw ak yow ci faraidul wudu am na ku ñëw ñu jël ko asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum kooku dafa mel ni dégguma ko bu fekkee am na ku ñëw rek ñu dugal ko incha allah ñu fàttali rek ku dugg na nga wàññi sa rajo wala nga wàññi sa télé tabaarakallahu te itam bu fekkee da nga teg écouteur nga dindi ko wax ak ñun directement ci téléphone bi pour wax ji gën a leer ñu gën ko mën a dégg incha allahu taala 88 628 00 78 ci la ñuy ànd ak yéen incha allahu taala bala may ñëw ak yow ci faraidul wudu muy faratay njàpp am na lu ñuy tuddee fardu ayn
parce que dama la bëgg wax lan mooy farata. farata mooy xam ne am na ku ñëwaat asalaamaaleykum. maaleykum salaam. mbokk moomu kan la. la béykat ah. Mouhamad Diop benn baraas. Mouhamad Diop maa ngi lay ziar waaye Mouhamad. maa ngi delloo ziar bu baax. di la jàll tabaarakallaahu sa frère boobu. waaw sama doom ji. sa doom la ndeysaan. est-ce que sama doomu mag la waaw. waaw sa doomu mag ndeysaan wallaay sa doomu frère bi kon maa ngi la koy jàll. xale bu baax la woon wax. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. amiin amiin barke Seydina Mouhamad Sall ñu ngi la koy jàll di ko jàll njaboot gi yëpp Diop. macha allah ñu ngi alhamdulilah bu baax. jërëjëf bisimilah Diop. macha allah ñu ngi rafetlu waxtaan bi tubaarkalla. jërëjëf Diop. waaw ni nga ko décortiquer li may wax rek. leer na daal ndax coono bi nga ciy def rek. coono bi nga ciy def rek macha allah doy na jàngale. alhamdulilah jërëjëf. ndax ni nga koy leeralee. li ci nekk rek sama genre yi nga xam ne seen xel neexul ak. dëgg di la ñëw rek di taxale di jàll rek. wallaay ndeysaan. yooyu yëpp ñoo ngi ciy dimbali bu baax ñu xanaa ñu ñaanal la yàlla rek. amiin yaa rabbal alamin. yàlla gën a yaatal dënn bi gën a yokk xam-xam bi. amiin. macha allah nga dem ba bokk ci milliardaire Serigne Babacar Sy. dëgg yàlla yéene nañ ma ko trop. amiin amiin. ni ngay sonnee ci xam-xam moom. jërëjëf xol bi nga koy jàngalee rek. alhamdulilah. dañ lañ ciy ñaanal bu baax. yàlla nañ ci yàlla defal dégg ak topp. yàlla nañ ci yàlla defal dégg ak topp jërëjëf Mouhamed Diop amiin yaa rabbal alamin bi jaay yàlla na yàlla nangu ñaan gi te boole ñu ko tabaarakallah. am na keneen ku ñëw asalaamaaleykum. maaleykum salaam Oustaz Babacar. soxna Daba. waa ñang maa ngi ziar bu baax Seck. alhamdulilah ñu ngi leen ziar bu baax a baax. naka waa Kër Mbaye Fall. ñu ngi si jàmm alhamdulilah. alhamdulilah jërëjëf Seck. ñu ngi ziar suñu xalifa di ko ñaanal yàlla ak doomam yëpp. amiin. allo. waaw maa ngi lay dégg bu baax amiin. waa ñu ngi rafetlu waxtaane bu baax a baax. macha allah jërëjëf Seck. leer na naññi. alhamdulilah. naa ngi ñaan yàlla daal yàlla ñu yàlla may nopp dégg ak topp. amiin yaa rabbal alamin. surtout nag sunu mbokk jigéen ñi. waaw alhamdulilah. am na ñoo xam ne moom ñëpp ak ñu ci bëri daal ak mën a yam. ndeysaan mel ni sama classe moom dafa am solo trop. dëgg la boo laabut doo mën a jaamu waaw nga yàlla. wax tam ci jéeg yu ndaw yi nga xam ne dañoo yor ay doom. ni ñu war a laabee parce que am na ñoo xam ne sa doom tuur ndox nga wis ko moom. daa mel ne boolewuñ ko ci seen mbir. déedéet sa doom tuur ndox nga wis ko. waaw bu tuuree ndox ci porom ak fu mën a doon dañuy yëkkati rek teg ci sa kaw te loolu du noonu. déedéet am na ñoo xam ne dañuy yaakaar tuur ndoxu xale. du sobe te sobe la de xale buy lekk dugub nag tuur ndoxam te ak sobe la tuur ndox doomu aadama rek ci gàttal sobe la. waaw man am na ñoo xam ne su ma amee gan. loolu wisewuma ko kenn moom boo wisee bu dawul sama xel sa kanam laay wisaat dañ naan ma yow li ngay def kenn du ko def ak. dangaa metti àdduna ni ngay wisee mel ne kuy fubeere waaye du ma leen faale ndax man li ma gëm rek laay def. wallaay ndeysaan. moom daal. waat bu baax a baax ñun ñëpp ñu gën a jàngaat te xam ne àdduna moom saa yoo xëyee rek da ngay jàng. wallaay dëgg la. te nag boo amul laab moom amoo dara. dëgg la wallaahi. waaw ñuy kontaan bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Daba Seck tabaarakallah lu am solo la wax comme soxna yi yàlla nattoon na leen ñoom ñooy yor njaboot gi tabaarakallahu yenn saa da ngay teg sa doom ci sa kaw mu tuur ndox ci sa kaw wala mu def leneen ci sa kaw demal nga raxas ko moom ba mu set tabaarakallahu nga raxas fi nga xam ne tuur na la ndox wala mu def fa leneen macha allah bu dee lu ñu war a fóot la nga fóot ko bu ko defee booy julli nga julliwaale ak laab moo gën tabaarakallah kon 88 628 00 78 la ñuy ànd ak yéen 88 628 00 78 la ñuy ànd ak yéen maa la doon wax léegi lan mooy fardu ayni bala may ñëw ak yow ci faratay njàpp fardu ayni mooy loo xam ne yow sa jëmmi bopp ji la engagé kenn mënu la koo defaaleel comme ni nga xam ne lekk ak naan ak faj sa aajo ci aajooy doomu aadama kenn mënu la koo defaaleel xam nga ne Moussa Diop dafa gu toll ni gis ma may dem di añ mu naan ma Oustaz Babacar añaaleel ma waaw moom lu am njóobeen doy waar foofu moom seen kii àggu fa tabaarakallah añaaleel ma déedéet kon loolu da ngay xam ne kon fardu ayni la kon ci gàttal mooy lu la nit mënta yóbbaale comme lu la nit mënta yóbbaale nag nit du dem jàppi nga ne ko jàpp waaleel ma nit du dem di julli nga ne ko julli waaleel ma kon tabaarakallahu loolu nit ki moom rek moo ko mën a defal am boppam amul kenn ku la ci mën a yóbbaale du ndey du baay du sëriñ du kenn yaa ko mën a defal sa bopp kon loolu mooy fardu ayni mooy farata boo xam ne kenn mënu la koo defaaleel fardu kifaaya nag mooy loo xam ne mën nañ la cee yóbbaale Omar Fall ak Moussa kenn ku nekk mooy gérer benn caméra mais bu Omar Fall ñëwul Moussa mën na gérer ñaari caméra yëpp comme ni mu ko defee tey kon loolu fardu kifaaya la kon seen farat la ñoom ñaar ñu ñëw gérer seen ay caméra mais bu fardu kifaaya la parce que Moussa mën na yóbbaale Omar Fall
noonu la demee kon fardu kifaaya mooy loo xam ne même boo teewul du tey ñu mën koo def lu mel ne jullee néew boo teewul ñu mën a jullee néew a ngi fi sang néew farata la boo teewul am na ñu mën a sang néew bi denc ko boo teewul am na ñu ko mën a denc kon loolu mooy fardu kifaaya waaye fardu ayni nag moom sa jëmmi bopp ji la engagé kuy def boppam lay defal yow tamit demal defal sa bopp loolu mooy fardu ayni loolu ñu bàyyi ko xel gis nga maa ngi mas a seetaan ndeysaan ci benn vidéo maa ngi nuyu Babacar Diagne bi nga xam ne moom moo jiite yaakaar naa BSDA moo doon def émission boobu mu tuddoon TGP RTS ñu nuyu waa RTS yëpp dalal ci suñu maam Alhaji Ibrahima Sakho ma ciy profité di nuyu xalifa maam Iliman Sakho di Alhaji Tamsir Sakho tabaarakallah mu ciy jàngale maam Cheikh Alhaji Malick melukaanu jaamu yàlla mu naan bu daan jàpp da ngay dégg ni muy bombee cër yi da ngay dégg mu naan fiif waaw di ko bomb bu baax nga gis ni ndox mi sànneekoo tabaarakallahu nga gis ni ci maanaam yitte ji mu daan jox njàpp moom maam Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu ñooñu dañoo xamoon lan mooy jaamu yàlla dañ ko daan jox xàqam dañ ko jox cëram sama classe gi nga xam nag egguñ fenn duñ kenn ñooy nekk di paccax ndox mi ba tooy rek am na ñoo xam ne moom pour ñoom cër yi na tooy rek ndeysaan dégg naa rabu àll yi sëñ Moussa rabu ñu fàttale ubbi nañ téléphone bi 88 628 00 78 mën ngeen ci ànd ak ñun rabu àll yi dañoo takk aw nag ne ku njëkk a pare jàpp yaa moom nag wi gars yi njëkkalante satala yi kenn ku nekk di kii bukki daw rek dugg ci ndox mi génnaan ne pare naa ñu ne ko foo jàppee mu ne fu tooyut am na ñoo xam ne nag pour ñoom loolu mooy jàpp pour ñoom na tooy rek waaye jàpp tabaarakallahu ni ñu ko jàngalee nii noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee kon dina ñëw ak yéen ci farata yi ak sunna yi incha allahu taala ndax 88 628 00 78 ci la ñuy ànd ak yéen ndax booy jàpp te xàmmewoo farata yi xàmmewoo sunna yi tabaarakallah la ngay def dafa mel ne da ngay jàngu rek waaw ci allo oustaz bi yenn saa yi nga gis gars yi dem def benn micro trottoir di laaj faratay jàpp da ngay fekk ndeysaan kuy jàpp mu sell nga nag kee da war na koo xam ñu dem taal ko micro mun a xaw ma ko loolu nag tabaarakallahu ci mukallaf lu doy waar la kon loolu incha allahu taala dinañ ci ñëw ak yéen incha allah 88 628 00 78 la ñuy ànd ak yéen maa ngi nuyu bu baax suñu waa kër maam Cheikh El Hadj Umarul Fouti radiyallahu taala anhu di ci njiital Thierno Bachirou Tall tabaarakallahu di ko ziyaara istimdaad waaye di nuyu njabootam gi nekk fii ci Dakar tabaaraka Thierno Madani ak imam Thierno Seydou Nour tabaarakallahu di leen ziyaara di nuyu seen njaboot di nuyu bu baax Cheikh Ahmad Tidiane Tall bu Thierno Maki Muntaga Taha Cheikh Omar ñu ngi koy nuyu bu baax nekk fii ci Sacré-Cœur di nuyu njabootam yëpp tabaarakallah di nuyu bu baax seen Cheikh Omar Tall bu Thierno Bachirou di taawam tabaarakallah di ñu ngi koy waxee turandoo baayam di taawu baayam turandoo maamam di taawu baayam macha allah ñu ngi koy nuyu waaye tamit bala ñuy génn kër maam Cheikh El Hadj Umarul Fouti dañuy nuyu bu baax bàjjan Fatima Muntaxa Tall moom ñu ngi koy nuyu ak Umu Salamata Madani Muntaga Cheikh Omar Tall tabaarakallah ñu ngi koy nuyu bàjjan Sahabi Diop macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah di ko ziyaara waa Asfiya yëpp ñu ngi koy nuyu ndax moom suñu partenaire la surtout nag bu ziyaar bi ñëwee moom moo ñuy toppatoo suñu lépp tabaarakallah li may wax Moussa xam na ci dara waaye Mamadou Moussa Tall tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar dafa am ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum. waaleykum salaam oustaz. la béyka. Babacar Diop Bargny. waaw sa soppe bi quoi. wallaay ndeysaan soppe maa ngi lay ziyaar bu baax di turandoo. maa ngi delloo ziyaar. jërëjëf Diop. mais maa ngi lay gërëm ci émission bi. jërëjëf Diop. man de wax dëgg yàlla seen télévision bi li ma siy jàng par bés. alhamdulilah moo tax du ma manqué seen benn émission sunu diine allo oustaz. baal ma rek nga yëkkati sa baat tuuti. waaw ma ne yéen seen télévision bi. waaw. man de maa ngi siy jàng lu bëree bëri. alhamdulilah. am na ay détails yu ndaw yoo xam ne xaw ma ko woon. dëgg la. surtout sa émission bi moom yaakaar naa mooy sama émission préférée quoi. allo oustaz ndeysaan. léegi nag man maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal yàlla. jërëjëf Diop li ngay def si man nii di yokk sama xam-xam. alhamdulilah yal na la ko yàlla fay. amin te li ngay béy si ëttu Seydi Hadji Malick bii. radiyallahu taala anhu. yal na la ko yàlla fay ba nga am ay milliards amin yàlla boole ñu ko defal. waaw seen télévision bi aussi yàlla na dem ba nekk France 24. waay amin. waaw yàlla dem ba nekk si bouquet Canal Plus Horizon bi. allahumma amin ya rabbal alamin. loolu la leen ñaanal yéen a ngi nuy defaral bu baax si wàllu diini ji. wallahi alhamdulillah. dama siy profité aussi di jaal Bargny dafa am benn kilifa gu mag gu génn àdduna. bu ñu wax El Hadj Daouda Gueye. El Hadj Daouda Gueye. waaw mu doon taalibe Serigne Babacar Sy bu mag. ndeysaan.
waaw léegi lañ ko doon jébal boromam quoi. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. amiin jërëjëf barke yonent bi sallallahu alayhi ñu ngi leen koy jàll jërëjëf sëñ Babacar sëñ Babacar Diop tabarakallah di soppe ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di leen jaal seen mbokk moom alxaaji Daawuda Guèye tabarakallahu yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam 88 628 00 78 la ñuy ànd ak yéen tabarakallah maa ngi nuyu bu baax sama doomu nijaay Mortala Ñang wala boog Kooba Ñang wala Mortala Ñang maa ngi koy nuyu bu baax tabarakallah di nuyu bu baax Ibrahima Famara Silla macha allah di borom pas-pas di ko ziyaara bu baax di nit ku baax tabarakallah soxna Awa Fall mama Thianelo Adja Aminata Dieng maa ngi koy ziyaara bu baax waaye maa ngi nuyu sama jigéenu bopp sama soppe sama xarit Amina Traoré foofu ca jëppal di ko ziyaara bu baax véicoli maa ngi lay ziyaara bu baax ngeen ziyaaral ma waa daaira bi yëpp tabarakallah Cheikh Ahmad Tidiane Sène foofu ca Fadia Serigne Thiane Seck Adja Bintu Dieng ak taalibi Serigne Babacar sa doom jooju Adja Astu Ñang benn baraak ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu Adja Ndeye Marème Dramé di yaay ci Haaj Ibrahim Guèye ñu ngi koy ziyaara bu baax tabarakallah ndeysaan Cheikh Ahmad Tidiane si Canada Serigne Moussa mi ngi may yóbbante nuyoo ci yow ndeysaan ma nga foofu ca Canada di bàyyi xel rajo bee koy wéttali ak télé bi ñu ngi koy nuyu bu baax tabarakallah di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla liggéey bu rëy boobu nga xam ne ma ngi koy defal kër maamam Cheikh Alhaaji Malick yàlla na yàlla gën ko cee jàppale bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Ahmad Tidiane si nekk foofu ci Canada ñu ngi koy nuyu bu baax tabarakallah di nuyu bu baax nag benn soppe ndeysaan maa ngi daje woon ak moom ci corniche bi di soppe koo xam ne dafay wéttali ko asfiya yi xaw ma sax ndax bëgg na ma tudd turamam de muy Pam Maxtaar Diagne Pam Maxtaar maa ngi koy nuyu bu baax tabarakallahu moom it nitu daara la taalibe la waaye tabarakallahu am ay yéene yoo xam ne yéeneem la ci kër gi yàlla na ko yàlla mottaleel ci barke yonent bi sax Abdoul Aziz Jonn foofu ca Massa Savanel macha allah moom it di borom baax moom ak Moussa Njing dama leen di wax yéen bokk ngeen ci xale yi ma ñee ndax xale yoo xam ne ci yiw rek nga leen di dégg ci yiw rek nga leen di gis ci yiw rek la ñuy àndee wax dëgg yàlla amu leen morom yàlla na yàlla fay leen te seen yéene rëy na lool yàlla na yàlla eggale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 88 628 00 78 la ñuy ànd ak yéen tabaarakallah Mamadou Ndoye foofu ca Italie moom it ñu ngi koy nuyu Mamadou Ndoye nuyul ma suñu sëriñ nag sëriñ Babacar Si Ndoye bëkk rek dërëmaan aram loo Kumba Càmbay maa ngi koy ziyaara bu baax tabaarakallah di nuyu bu baax oustaz Jabel Kouaté est-ce que ndeysaan oustaz Jabel Kouaté nga xam ne moom it lii ñuy def nii lu ci ëpp ci moom lañ koy jàngee ndax moom yàgg nañ koo déglu mu di ñu nafaraatal yi nga xam ne moom la ñuy def nii moom bu demee ba di bàyyi xel émission bi di ko déglu di ko apprécier tabaarakallahu la ñu jàngaloon rek moom la ñuy jéem a tari Haj Jabel tabaarakallah ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax nag tabaarakallah xam naa ne bu ma génne dinaa déggante ak yow ndax am na lu lay xaar fii incha allahu taala dangaa war a ñëw mottali ko incha allahu taala kon Haj Jabel Kouaté maa ngi lay ziyaara bu baax di ziyaare sa wéttal boobu sama rakk Mortala Ñang waaye sëñ Babacar ñaari Babacar yi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom foofu ca FM Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kon 88 628 00 78 ci la ñuy ànd ak yéen dafa mel ni sax waxtu wa far na jeex tàkk waaye daal ñi nga xam ne bëggoon nañoo dugg te dugg siwuñu ñoom ñëpp ñu ngi leen di jéggalu di nuyu waa daara ja sëriñ Dame Yacine Ñang foofu ci Taïba Grand Dakar ñoom sëriñ Assane Ñang waaye waa daara ja yëpp njaw maa ngi lay ziyaara bu baax sëriñ Dame Baye sama nijaay Baye Dame ñu ngi lay ziyaara bu baax te maa ngi nuyu oustaz Mor Thiam bu RFM moom tamit day bàyyi xel bu baax émission bi ak rajo bi tabaarakallah kon macha allah sëriñ Mor Si sëriñ Pape Dieng sëriñ Ousmane Dieng ñëpp daal nuyu naa leen ziar leen kon mbokk yi dañuy tàggoog yéen fii incha allahu taala jox leen dig daje suba ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci farata ak sunnay njàpp incha allahu taala mbokk yi lu ci jub ci jàppandalu yàlla subhanahu wa taala lu ci dëng ngeen xam ne sama gàttu xam-xam la ak sama gàtt gëstu ki nga xam ne mooy yoroon ñaari caméra yi mooy ki nga xam ne mooy Seydina Moussa Diop tabaarakallah wuutu fi ki nga xam ne moom mooy Seydina Omar Fall ñu koy nuyu di ko ziara waaye ki nga xam ne moo nekkoon régie mooy ki nga xam ne mooy borom njàbba bëgg ceeb bëgg mburu Mouhamadou Ndoye mi ngi dend ak nag tabaarakallahu Seydina Omar Dia Seydina Omar a jaarama golle ma yoodi feewi yo Allah yoɓ moƴƴere ya barke alay nela doom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu ak Pam Malick an tabaarakallahu ñoom ñëpp ñu nuyu leen ziyaara leen di ziyaara ñëpp mbokk yi kon fi lañ leen di tàggoo bu suba ak jàmm di ñaan yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm ñi feebar ñëpp yàlla nañu wér ñi feebarul yàlla bu gën tëdd ñi uti yàlla nañ am ñi nekk ci xat-xat yàlla na yàlla yaatal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi génn àdduna yàlla na yàlla yërëm leen bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الإسلام على خمسة أركان في الدين صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إقامة الصلاة